sax parce que fii ku sóoraal li yëpp da ngay wax ba nga xaar day mel ni fii si tunnel laay dugg 80 kilomètres par heure am fi côté tali tunnel la dama koo chantier laa ko def tunnel la dama yàgg dawal si tali yi rek tunnel bi ngi tudd Wandenburg wala beneen tunnel la ko rafet nice lii dafa neex yi tali yi bën na ay tunnel si montagne moom faale wa ñëw tunnel yi ñëw bën na foofu noonu pour turee defar tunnel wala ba ñaari tunnel yi teg loolu loolu ñii liggéey nañ ñii billaay xaalis seen xaalis bi war a yëm si population def nañ ko si population foofu ñu